jëf mbokku internetu Actubuzz ñoo amati naqari ak tiis goo xamante ne tey mu ngi am diwaanu fi nga xamante ne mooy Caaroy mais fii nag fi féete côté bi presque jàmm gën ko quoi côté kër sëñ bi la nekkee ñu ngi toog ak xale bi nga xamante ne tey moo ñàkk bakkaram fële ci li nga xamante ne mooy ci géej gi ñu ngi toog ak waajuram bu jigéen ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti ci li nga xamante ne anam yi xale yi ñàkkee seen bakkan ci géej gi ñu wax ñu tamit ci xale bi ban façon nit la woon ban genre xale la woon tamit ci li nga xamante ne mooy jeunesse am di wax toujours inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun di wax tamit métti na lool mais di wax yàlla na yàlla yàggal sarax seen loxo lu mel ni yàlla fi géej di am bu bëree bëri wax tamit toujours ndaw ñi di wax tamit géej gi wóorut am bànqaas di gën a waxtaan ak xale yi jamono ji période vacances lañ nekk toujours dañuy faral dem ci géej gi loolu mais nañu moytu jamono nawet bu ñëwee géej gi day fees te lu bëree bëri da ciy nekk yaay ñu ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di fay. tur bi nga ne. waaw Ami gi Nata Kebe laa tudd. kii xale bi nga xamante ne moo génn àdduna ci géej gi moom sa lan la ci yow. sama doom la. Nguuda Caam. maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad di sant samay waajur di sant sama njaboot di sant samay dëkkandoo di ñaanal yàlla sama doom ji yàlla na ko yàlla xare àjjana moo xaritam bii mu bokkal ànd yàlla jël leen yàlla na leen yàlla wanaleeg Seydina Muhammad Nguuda sama doom la maa yaayam mi ngi juddu 2004 le 10 octobre xale bu baax doon jàng arrêté CM2 yàlla dogal ma dugal ko ci tailleur muy jàng di ñaw macha allah tabarakallah muy xëy fële di jàngit di liggéey Touba Sandaga sama benn doomu xarit yóbbu ko fa ca centre ba muy ñëw musuma am ci moom lu ma naqare du dul tey rek la am ci moom lu ma naqare waaye nag lépp dañ koy delloo yàlla xam ne suñu borom yëfam rek la jël te moo ma joxoon moo jëlaat di wax sant yàlla bu baax di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci yàlla lañ jóge te ci yàlla la ñuy dellu yàlla na yàlla yokk xolu muñ yàlla na yàlla barkeel li fi des maa ngi sant jaboot gi yëpp biir réew biti réew sama famille bi ma bokk maa ngi leen di sant di leen ñaanal jàmm sama famille jëkkër bi maa ngi leen di sant di leen ñaanal jàmm di ñaanal sama doom yi di ñaanal dëkkandoo yi ak xaritam yi moom Nguuda xaritam yi nga xamante ni ñoo daan ànd nga xam ñoo bokkoon groupe. Nguuda Caam mooy sa ñaata doom sa doom yi mooy sa taaw wala mooy sa caat wala. waaw mooy sama caat bu góor macha allah moo nekkoon sama caat bu góor benn rakk rek la am moo ci gën a nekk xale mooy sama caat bu góor. moom kañ ngeen ngay gisante yéen ñaar. waaw ci dimanche ci suba bi nu xëyee di set setal fii koñ bi ay boori 13h ñoo ngi fii di set setal ba ay boori 17h ñu arrêté daal di toog añ bin añee ba pare ñu jënd seen warga ak seen suukar dénkaane ko fii ci biir biñ ko dénkaanee ci biir léegi nag dañ dem géej buñ demee man fekk jour boobu damaa wote ji ci dimanche bi ma dem wote ji bi ma añee ba pare noonu ay boori 4h après ba daal di ñëwaat bi ma ñëwee di julli 5 heures rek ci la sama doom bu mag bi Babacar daal di woo rakkam kii magam Mara di ko Mara kaay ma gis la ñu daal di ñëw taxaw ci buntu kër bi ma ne leen lan la ñu ni ma déedéet yaay du dara man leen ahankay dara la yéen a ngi wax di déyante lan la ci la ma Babacar ni ma xale yi ñoo demoon géej Nguuda fa des ak Amdi man leen alhamdulilahi rabbil alamina sant yàlla tudd yàlla xam ne sunu boroom lu ko neex rek lay def waaw bu soxlaa jaam ñàkk xëy na ni la yàlla waxoon ni fii lay yem man ma koy jox yëguma bu ko jëlee du ma yëg may sant yàlla bu baax di ñaan yàlla may ma xolu muñ Awa Diop mi nga xamante ni suñu doom yi ñoo àndandoo ba ne xale ba tey ba yàlla def ñoo àndandoo suñu borom jël leen mooy maa ngi koy jaale di bokk ak moom naqar wi di ñaan xale yi ci des ñu góorgóorlu te muñ te moytu ndox mi tey moytu yu bari lu dul ndox mi sax nan moytu lu bari waaw loolu laa leen di ñaanal. moom yan kàddu ngeen mujjee waxtaan yi ñaar ci li nga xamante mooy si dimanche bi xam nga xale mel yi ko benn yoon sentiment li nga xamante ne moom tey day dem. déedéet xanaa nag am yaakaar rek toujours rek man suba gu ma xëyee rek dama leen di xool ku ci naaje yow maa lay yee ku ci liggéey maa lay yee ku ci jàngi maa lay yee waaye ci suba dimanche bi daal moom loolu laa am ci moom mu yeewu rek sangu ndékki daal dem
bokk ci bale bi maa ngi ñëw naan ko nguuda sa tànk yi taqul de xanaa bale woolu bari mu ni ma ankay feele laay commencé mu takk masque am génn dugg takk masque génnaat ñëw naan ma ne ko cey yow de xam naa liggéey bi moom ñeneen ñi ñooy liggéey waaye yow sa dugg daa bari mu ne ma yaay fële laay commencé fee moo gën a bari muy xale bu baax xale bu ma yërëm xale bu am jàmm xale boo xamante ni kenn xamalu ko dara ci biir kër gi kaf ak ree rek am yërmande am sutura ma di ko ñaanal yàlla na dekkee ci kanamu yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw yàlla loolu la dogal te dama koy nangu waaw jaam laa. moom ban xale la woon ci xale yi xale boo xamante ne dafa dëgëral bopp wala xale boo xamante ne tey maanaam comme jamono yi ñun ci jeunesse bi lu ñu waaye neex def daal ban genre jeune xale la. waaw xale la xale boo xamante ni moom mën na kaf mën na ree waaw mën na waxtaan tamit mën na kaf mën na ree mën na waxtaan lu bari sama néeg lay tëdd sama salle de bain lay sangoo lu bari daal wax dëgg yàlla aw ma ci naqar ci moom tey rek laa am naqar te loolu du naqar yàlla moo ma ko joxoon moo ko jëlaat waaye xale la bu xamante ni bu réglé bu dal koñ bi yëpp grand yi fi nekk ay grand lañu kuy yónnee moom ngay woo looy waaye di jënd lu ci koñ bi ci grand yi moom ngay woo ndax yaroom ak baaxam wax dëgg yàlla loolu laa xam ci moom waaw di ñaanal yàlla ñëpp ñu jiitu yàlla jéggal leen. pour ngeen jot ci li nga xamante ne mooy kooram ba amul ay jafe-jafe wala sapeur daa yéexoon ñëw ci géej gi pour génn leen wala kañ ngeen ñoom lañ teer pour ngeen yëg ne xale yi décidé nañ ba sapeur jël leen. waaw waxtu bi nu labee rek la nu teer parce que sapeur yàgg nañ fa ak famille bi ak xarit sama doom yi ñoom ñëpp yàgg nañ fa gisuñu leen ba ay 23 heures après ci dañ desiwaat ci kër gi ñu xëyaat 6 heures du matin ay 7 heures du matin yooyu ñu demaat yendu fa presque dañ fa yendu fa gisuñu ba ay boori 18 heures bay boori 20 heures kenn ki feeñ ñu woo ma ni ma kenn ki teer na ma ne leen alhamdulilah rabil alamin nees tuuti rek ñu woowaat ma ni ma nguuda tamit teer na ñu daal di leen jël waa ànd ak sapeur ak police ñu daal di leen yóbbu hôpital La Dantec koor ba ñu ngi lijjanti kayit yi bu kayit yi ñëwee rek incha allah ñu denc ci kàttanu suñu borom waaw. boo gisee xaritam mi doon àndal morom mi nu mu lay def. waaw sànq rek bi ñu ñëwee di indi ndox dama leen a woo ni leen seen xarit dem na xaritam bi mu daan àndal ma woo leen ni leen seen xarit dem na waaye yéen na ngeen góorgóorlu ci lu bëree bëri ngeen bàyyi yu bëree bëri tey moytu yàlla barkeel leen nguuda dem na am di dem na yéen a doon ànd ñi ci des yàlla na bàkkeer yéen ñi fi nekk yàlla na ngeen dund toog bay tuddante doom loolu laa gis moom laa leen wax ndax ñoom ñëpp samay doom lan maa leen jur sama kanam lan juddoo sama kanam lan yaroo. yéen souvenir nga mën a fàttaliku ci nguuda. yéen souvenir nga mën a fàttaliku ci nguuda. waaw nguuda comme ni ma la ko waxee rek nit ku baax rek nit ku am jàmm rek sonalu ma ci dara ma daan ñaan xaalis sax day incité waaw bu ko defee ma ne ko loo bëgg mu ni ma boo yoree rek nga may ma 500 wala 200 fooy dem mu ni ma damay dem fii wala damaa bëgg lu ma jënd ma daal di koy may sonalu ma ci dara xale bu baax xale bu am jom macha allah waaw. dem bi mois bi marqué na la trop waaw marqué na ma sama doom la sama doom ju baax ni magam mi mel ci man rek noonu la mel ci man sama xale yi macha allah dañ maa bëgg yërëm ma sama taaw mooy Pape Thiam fekk ko fi moom tamit maa ngi koy sant bu baax taxaw na ma bu baax jàppale na ma ci xale yi damay jël naan ma yaay xaaral ma wax ak kii ma ne ko waaw mu ne ma waaw damaa leen di yedd rek ndax ay xale lañu ma ne ko waa yeddal ki ci topp mooy Babacar sama doom la moom tamit taxaw na ma taxaw bu rafet moo fi nekk moom Mara ak ay seeni xarit waaw ñoom ñëpp waa koñ bi ñoom Pape Soxna ñoom Leyti Omar Diallo Omar Thiam Adama xale yëpp ñoom Papa Yoro ñoom Aliou Ndiaye ñoom ñëpp macha allah groupe bu Pape Thiam taxaw nan ma groupe bu Babacar taxaw nan ma waaw xariti Mara yi aussi taxaw nan ma leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp kontaan naa ci ñoom yal na leen yàlla defal jàmm yal na leen yàlla defal jàmm. waaw géej gi wóorul nan moytu parce que fees na ndox bi bëri na amul bànqaas ku añ ba pare na nga toog sa kër boo tàngee nga sangu maa nga jënd sa glace naan waaye maa ngi leen di jëgal ñuy moytu géej gi waaye suñu borom nag bu la nee foofu ngay des moom ba da ngay jëli sa dee kenn mënu ci dara waaw yàlla rek moom moo xam kenn ku nekk fa muy jëlee sa bakkan yàlla rek moo ko xam ma di leen jaajëf
jaajëfal yéen ñi ñëw fii di kontaan ci ñëw bi ak laaj yi macha allah yal na yàlla barkeel liggéey bi di sant ñëpp nag di sant sama dëkkandoo yi di sant ñëpp koñ bi aw ma seen fay démb ba tey ñi ngi ñëw dugg ak génn di ma conseil di ma jàppale di ma wax muñal di ma wax dalal maa ngi leen di ñaanal jàmm di leen ñaanal yàlla jërë ngeen jëf kontaan naa ci yéen merci beaucoup.